waaw ñu ngi fi Gébu Fall ci suñu kër maam waaw waa kër gaay nag ñu ngi taxaw nag suñu nijaay Alla Diop waaw yàlla na gudd fan lool waaw ndax moom moo nekk fii ne fii ci Gébu moom fi maam yi nekk fi ne moo fi nekk waaw mboolem lu fi nekk rek ci wàllu tool yeeg àll bi lépp moom fi ne ci loxoom la nekk boo koy sàmm dal waaw di ko sàmm nag sàmm nu rafet mu mel ne fu waaye mën a nekk it boo fi nekkul moo la fi nekkal waaw te xam naa li ko war a ko ci def ginnaaw sunu maam Cheikh Diop ca Dakar moom suñu maam moom daa féete Dakar waaye nag nijaay Alla mi moo ko fi nekkal famille bépp waaw ñu ñëw fii tey ji nag màggalu Gébu Fall ànd ak famille bépp rek ñëw waaw dañu ñaan nag suñu nijaay Alla mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te toppoon sëñ Mor Talla ñi toppoon Cheikh Ibra wàcc ba ci sëñ Mor Talla laa bëgg a wax waaw kon ñu ngi siyaare ñëpp di jaajëfal ñëpp rek avec sëñ Mamadou Diop Touba Xarum Mbacke suñu nijaay la nag suñu nijaay Alla ba